alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyoob lislaam, nuyoob mbokki lislaam, di ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla na fekk kaddu yi yàlla na leen fekk ci jàmm. yàlla mi borom jàmm mu may ñu jàmm dollil ñu ko ci lim ñuy may te kenn du fay dara. mbokk yi ñu ñaanal ñi jiitu yal na yàlla yërëm leen atte leen ci yërmandeem tabbal leen jannatal firdaws. kenn ku nekk rek yëg ne bàyyiwoo fi sa bopp te bis bu ñëw du dellu si. kenn ku nekk bàyyi xel ne la ngay liggéey kat bis ba nga ko liggéeyoon ca lay ànd ak moom dem boo xëyee sasu bees la. kenn ku nekk xam ne defaloo kenn sa bopp ngay defal. ñu bokk na nekk ci waar wi saa su nekk ñu tase xol yi macha allah tabarakallah di ci war a dëkk mooy xol bu set sell te laab fees dell ak gëm yàlla akub yonentam. leneen lu ca nekk lu dul loola rek yaa ngi koy wacc. waaye loola su ca nekkee nag dafa am ci looy dox muy di topp li mu la digal bàyyi li muy tere. fii kenn indiwu fi sa bopp te kenn du yóbbu sa bopp. bu doon ku ne yaay yóbbu sa bopp kenn du dem. waaye ki ñu fi indi kenn la. te bu ñu seetloo dañuy toog suba ba ngoon am yoo xam ne da koy tere de waaye mata dig doomu aadama moo cay dugal nit mu ne ca te moo ne bu tëddee nelaw de lekk ba suur mu rees te am na ñu mu téye seenu lekk ba mënta rees bu reesee ay raako la ko génnee. am na ñoo xam dafa téye seenu lekk ba mën a tute jàll bu jàllee ay raako la ko jàllale. am na ñoo xam dafa téye seen wërsëg ba amatuñ bu ñu amee dañ leen a may ngir jëmmi borom bi. am na ñoo xam ne da leen a sottil ba ñu jaaxle waaye ñooña la gën ca ñoom ñoo ñu fàttaliku ne ki ñu ko may am na ñu ñàkk bay boo ñu def ngir jëmmi borom bi. waaye buñ ca wut nag mukk nag ak tolluwaay ne nii laa toll nii laa mel maay defal sama bopp. wërsëg bi ma am man la ko yàlla may. yàlla day able rek bis bu ne mu jël ci jaam jox keneen bis bu ne mu yóbbu jaam wàccee keneen. kon loolu mat naa bàyyi xel ndax jamono ji fi mu toll la. fii ne jamono ji tar na métti na noonu la naqar yi baree ci biir néegu sëy yi. tey nag dañ ciy jël benn tomb rek xam naa leçon bi dëgg niñ ko war a jaarale bëgg ko noonu ndeysaan dana am yu des yoo xam ne da ngeen ñu koy jéggal. dañ koy junj boobu nag borom xel dina ko yeggale. waaye dafa am ci biir jigéen ñi ñoo xam ne boo ci laalu sa baaraam duñu ko xam. sëy nekk lu lëndam samay mbokki jullit. jigéen ju nekk bàkku na ne maa ko xam la ma ca def kenn dutu ko ca def. jigéen jóg bàkku ne maa la raw la ma ca def defagoo ko. jigéen tëdd na ci suuf def na ca lam man ak lam mënul lépp te mi ngi ci biir suuf si nga jël sa tànk tey féete ko kaw. kon mbokk yi ñu bàyyi xel ci li ñuy dund te loolu li ñuy dund moo yor société bi. waaye dafa am lu metti lool ci biir jigéen ñi ma koy dégg lu bari muy yëngal sëy yi lool ba ci indi ak tas. mbokki jullit yi muy ñàkk yëg bànneexu sëy. ñàkk yëg bànneexu sëy ci sa borom kër. borom kër it di ñàkk yëg bànneexu sëy ci soxnaam. mbokki jullit yi ndax duñu gëstu loolu lan moo koy waral. ñaar dina ko joxe ci ku góor ki jox ko ci jigéen ji. mooy nit a gi lay bëgg lool doon soxna bëgg la bëggamewu la. mbokk yi mbëggeel ay sentiment la yi jóge ay fay lu mel ne fay rouge mooy jóge ci yaramu jigéen di dugg ci biir góor comme ni fay rouge di yàqee portable.
féerusi bu soxna bu jógee dëgg jëmale ko ci borom këram rek bu cay dugg di jaxase góor gi duutu xam fu mu ne. góor gu ko dégg xoolal ba xam soo jàkkaarloo jabar joo xamante ne bii nopp nga ko. waaw bu bëggee jëf dara bàkku rek jëmal si la ngay yëg loola laay wax fer ñeent yooyu loolu mooy féeruse. noonu mu amee ci machine yi noonu la nekkee ci nit ñi. féeruse yooyu nag nekk lu góor war a fonk bu ko jigéen di jox ndax ma ngi koy sàggane waaye ma ngay sàggane loo xam ne dina ñëw te duñ am lu ko saafara. loolu dal na jigéen ñu bari ñi topp hôpital yi defe ne mën nañ koo dindi am na ordonnance te pharmacie déedéet la ko fa jëlee mënu ko indiwaat dem na ba pare te duutu dellu si. tey dal na ñu bari boobu feebar mi ngi ci biir néeg yi bari lool jigéen ñi di ko jooy góor ñi tamit di ko jooy ci jigéen ñi. waaye jigéen ji li ko jox mooy da ngay dund ak góor goo xam ne ku naqari deret ku naqari wax ku metti lool compliqué. waaye da ngay dund tamit góor goo xam ni xamul maanaam jàngaluñ ko dara ci remercier dara looy travail day defe ne moom loolu far force la nga dëkk ci rek amul jaajëf. gis nga kaddu macha allah tey def nga lu ma neex mbaa yëg nga ne bég naa kooku lu muy dolli ci ay féeruse yu jigéen maanaam sentiment yi jigéen lim ciy dolliwaat bu subaa la jigéen ji mën a joxaat moo ëpp lim la jox démb ci kuy déglu loolu. dafa am jigéen ñoo xam ne loolu la ñu dund mooy nga leen di félicité ñoom loolu dañ koo bëgg seen vie la. dafa am na jigéen ñoo xam ne même boo félicité wul am nañ xikma bu toll ne ñoo ngi yëg ci seen borom kër na kii bég na ci man. loolu ay xel la fi ni xel yi rawantee noonu la dundi ni rawantee. gis nga ki am xikma ci sëy kooku bu ko borom këram bu defee dara te borom këram waxul moom dina gëstu fa mbégte ga nekk mu taamoo ko fa. loolu ku yàgg dund ci sëy dëgg moo koy xam. wala jànq boo xamante ne macha allah dadaa toog ci keppaar yi mag ñi sëy ba teeral waaye nag defuñu deli. lii ñuy wax nii dalu leen ndax mbëggeel saa boo ko suuxatee rek yaa ko moom garab la day dund waaye cay boo ci noppee def ndox noppee lijjanti fi nga samp garab gi doo ko jeqi doo ko xóotal day dem yoonam. xob ya di rouge di jaune di xaaj lii jaune lii verte ba yàgg mu wadd xob bu ci wadd duutoo ko mën a delloo ci garab gi. noonu la mbëggeel mel. léena boo yoree soxna di ko xor ñoññal di ko wan ne li ngay def far force la duma la ci gërëm tey duma la ci gërëm ëllëg danga ko def force ndew say droit nga di ko laajin wu tàng kooku sentiment yi day mel na garab goo xam ne dafa yor ay xob ba yàgg muy rose. jigéen ñi waddale nag ñoo nekk ci néeg yi di souffrance ñenn ci góor ñi di ko faje dem jëli beneen soxna la leen dal fee du leen dal ci ki ñu indi de déedéet ndax xam nañ fa ñu jaar ba lee dal leen moo tax duñ ko indi ci kii. ñooñee nag ndeysaan lépp luñ bañaloon ko njëkk ka dinañ ko nangul kii ndax dañuy bañ mu dem ndax la dal fee kat mënatuñ koo saafara amul garab loo ko yóbbu hôpital amul garab moo ne feebar lañ koy jàppe de fekk nañ ci yéen ñaar ñooñu ci la jóge. gis nga bëgg dafa am baat boo xam ne saa bu ko déggee day meññ garab gi mooy dama laa bëgg meewuma la. waaw mbaa yëg nga tey ne fi nga yegg ci sama xol yaa ngi koy sentir mooy la wallaay loo ci wax yàlla bu jigéen ja mën a tagg ba ne ko loo ci wax yëg naa lu ko raw ndax jigéen ay sentiment moom macha allah par ndànk lay jóg ku yàkkamti bokku xam nga lan moo koy gaawal mu bëgg la ba gëmewu la kooku bu bii say sentiment jëmale ko ci góor gi rek day gaaw waaye jëlal jigéen rek na xaral ko te soxla ko. gis nga bu dee ko ragal yàlla dëgg dalay bàyyee rek ak jëmm ji te jigéen bu téye ay sidiitam lu góor kër këri lam ci bëgg a yëg dëgg du ko yëg ndax dafa am lu ñu yàlla binde ñoo ko mën a jox rek def ko ci suñu xel ñëw rek ngir jëfal la ko. jigéen ji jug rek ngir bégal la bég rek ngay def te mbégte la day yàgg lool ndax lam cay fere ci sentiment mooy bari. kon nañuy neexal jigéen ñi waaye gis ngeen kaddu yooyu ma wax
ak daw responsabilité yi nga xam day ñëw di la laaj loo xam ne mënu koo am fenn yaa ko war a joxe boo amul woo ko ba mu ñëw nga wax ko wax ju neex dee ko ndànk dik ko dara du metti waaye tey góor ñu bari ñi ngi jàpp xolub jigéen di ko weñ isaan muy toqi naqar kese bokki góor ñi ñu war a bàyyi xel ne ki bàyyi kër yaayam kooku amatul yaay yow la am ki bàyyi kër baayam amatul baay yow la am ndax sëy boo ciy dugg da nga fay jënd bàmmeel boo dee sëy kat ki bàyyi ay nijaayam yow la am yaay léppam kon soo ko boycotté rek maanaam bàyyi ko say sentiment yëgatu ci dara bu lambee mu sedd guyu góor a ngi ci góor ñi da ngay meroog sa soxna si ñëw di dab sa bànneex gis nga boo ko fëlee day dali fële subhanallah jigéen a ngoog joo xam ne ci loolu lay dund bànqaas ba di ruus xob ya di wadd xol ba di bañ cër ya di lànk ca liggéey ba bay yàgg feebar dab ko dara dalu ko jërul yóbbu nga koy wisit mbaa nañ ko faji mbaa mbokk yi jot ci naan juude daa feebar fekk na yow la ca feebar lépp ca yow la jóge kon mbokki soxna yi ñu nit am nañ sañ-sañu bégal suñu bopp waaye dafa amu jigéen ñu jël góor tabbal leen ci seen xol may leen 100% la dañuy jël 90% yëpp jox góor gi gis nga bu leen ni mbas ñu wadd 10 lañ defe dooma nga ca wàlla ma nga ca dëkkandoo yi seen wàlla nga ca say mbokk seen wàlla nga ca 10 yooyu 10 léegi ku nekk ñaata ngay am ku am 3 bariwul loolu moo leen di yóbbee nag feebaru xol loolu moo leen di yóbbee ngeen mel ne seen bopp yi dafa toj loolu moo leen di yóbbee bopp yu ubbi yi loolu moo leen di yóbbee ngeen dem ba yàgg ngeen di bon di def lu dul noonu di lànk li leen seen diina may sax duutu leen ko nangu ndax da ngeen ko koy iñaane seen xol jeex na fam leen jaaralee tax sëy baa nga yàqu yaa ngay samp sharika boo xamante ne bu màggee jëm ci société bi kenn du ko soxla foo ko sampe mooy loolee nga xalaat ba ñàkk ko moo la yóbbee googu naqar ak yooyu jikko yu ñaaw ba nga sampaat ko nit a ngi baax lool ñu yar ko mu nekk ak jëkkëram kenn déggu ko waaye ba kër ga yokkoo jikko yi génn day yàqu ndax ñàkk dal ñàkk muñ ñàkk mën a fàttaliku li la yàlla may te du jeex te suñ borom benn bu mu téye woon rek nga yëg ko waaye da koy maye kenn du fay dara mbokki jullit yi boo yëggatee foofu ci woowu naqar bari looy jaamu sa borom balaa looloo ñëw boo ne surtout xam ne gii góor laa yor bu ko diri daal di lu wut rek palaasub jaamu yàlla boo xam ne bu jotee nga dem ca ba mat sëkk jàng téere bi ma yàlla bàyyeel ba sama xol féex boo ñëwee ma jaamu ci yow yàlla lu ma la defal rek jëmmi borom bee tax te su ma koy def damay mel na ku jàkkaarloog moom lu muy def ba du bég day mujj lépp wëlbatiku ñu naan kii de du nit lim man ci muñ jabar ji mu takk bu ñëwee la nga nangu du ko nangu bu yàgg ci say loxo lay mujjaat kon mbokk yi ñu jël doomu aadama ak li war ci moom lépp sëy benn jaamu yàlla kese la bu nit war a def gis nga ni waxtu wi juróom nekkee juróom fajar tisbaar tàkkusaan timis gee juróom la léegi sëñ bi ngay jël rek mu juróom benn jeex na waaye nag li ci des nag demal jaamu ji sa boroom ku nekk sampax ku ne ëllëg yowmal xiyaama yaay taxawal sa bopp kenn ku nekk par benn nga yegg si ci suñ borom doomi diw ak diw amul ku fay supporter kenn bu fekkee da nga daa def sa bànneexu borom kër rocc sa bànneexu borom du la wallu da lay nëbbatu sax far kon bu kenn naxante fii bu ñu wut sentiment yi ba tax ñu wacc sentiment yi ba yi nga xam war nañ koo jox suñ borom subhanahu wa taala te dañoo yëg ne loolu dafa manqué lu tax mooy jigéen a ngi ci néegam di déglu lii may wax xol baa nga jeex tàkk tis baa jot na du mën a julli sax tari sax bu koy def da koy jaxase ndax xol bu jeex kooku ma nga yàq sa diine ma nga yàq sa jaamu yàlla ndax yàq na sa xol lu toll ne xol nga di ko joxe 100% borom bi rek ko jar waaye du doomu aadama ak lu nit baax nag gis nga jëkkër loo ko bëgg-bëgg bàyyi la xel kii suuxat suuf si nga suul ki meññi garab gi mu doon tuuti mu di ko yokk
ba def ci ay branche ba samp ci xob ba di ko tàngal gësam ka mu wadd fàttalikul kooku. kon xamal ne yow ki toog ci keppaar gi daa fekk borom garab gi mu ñor mu sax ba bu ca toogee ngelaw lay upp ngelaw loolu du upp du yow yaa ko ca def fàttalikul ka ca def ba kuy toog ci garab googu rek war ngaa def lu neex yàlla. waaye tey baat yi mooy dund gi nga xam ne mi ngi ci biir néegi ñu di ko xëccante muy lu metti lu jigéen di dund te boo waxee ñu ne ñu jël nit ki ndot ko ne wër ta wax yàlla bu mu takk nag ñaar ba ñett dañ naan yow boo waxee di wa tax baat boobu jigéen ju am wujju rek dégg nga ko dañ naan dangaa ñemee wax. bu fekkee nag ku tënga bay wax dañ naan yow kii wujju moo ko dof looyo bañ ko takkale wujju ba léegi ndeysaan daa daf bobbee dem fekk na dafa am lu jiitu lu naqari lu mu daa dund defe ne bu dina ko muñ dina mas a jeex far mu dollil ko ca biir te kenn du ko yëg ba mu defee loolu nag ba yàq xolam daa dem uti fu mu féexale xolam loolaa tax xolam kam bàyyi woon moom du sedd. mbokk yi mbir mi nag ku ne natt ko ci sa rak mbaa sa mag te fii kat góor gu fi digg sa rak am problème ci sa ca borom këram da ngay dem lijjanti ji ko. gis nga boo nee ñokket di waaxu di utub oto mbaa nga dugg ci sa oto di xaatir na tey su ma demee wax ko dëgg gi fàttalikul ka nga yor ca kër ga ndax yow la ngay àtte ji yaa ngi koy def ak doomi jàmbur jëng ko teg ca biir kër ga daa amul ndey amul baay amul mag. bu ñu xoolee loolu rek dineen bàyyi sentiment yi di dox te jigéen sentiment am li koy doxal mooy am jàmm ci borom këram bu defee mu ne rafet na bu waxee mu wuyu ko bu déyanteeg moom mu dégg ko te bu ko diggee jéem ko lu yomb na. ñu daal di ñëw nag ci góor gi nga xam ne dafa dem bay sentiment am jeex. mbokk yi fi ñuy tëje foofu ci góor ñi nga xam ne noonu la ñuy dundal seen soxna yi ci benn nettali sëriñ bi xam na ne metti na ci soxna si moom xam na ne lii mënatu koo muñ ma ngay ngoro nag te kat buy woote ca kaw lal ba lay toog nan ko noo dem bi may coupé bëgguma coupé waaye li nga ma doon wax neex gim neex mënuma la koo wax moo ma nelawal sax te mi ngi ci kaw lalub jàmbur kookaa nga banku ca wet ga. yow góor seetal loolu ku tey boo fekkoon benn góor dong ci sa néegub jabar barket bu fekkente ne nit ñi gaaw ñu danga koy rey. yéen amuleen googu dal foofu jigéen a ci sut moo ci sut góor. mbokk yi ñu bàyyi xel ne rek ndeysaan looy def sa jabar rek sa rakk ma ngi koy góor te kat soo ko diggoo mu naqari la kon bu ko def sa jabar nañ leen naxante sëy nax ak neexal rek la. nit ki mën naa bay waaram xam nga kenn ku ne dafa ñëw am lu la war nga ne ca waaye ndeysaan fas woo dégg rek muy dégg waaw góor saa bu ko as gor dee dégg rek ndeysaan ma ngay gën a bàkku. jigéen boo ko jaayee moom ko te boo féexalee xol bi mu jël li mu moom lépp jox la ak a gore. ñenn ci jigéen ñu baax ñi damay bañ ñu yàq jigéen ñu baax même da ngay gis jigéen ju baax joo xam ne jikko yu baax sëykat la waaye kami taseel jikko ya mu yor mooy tax mu dem ba dëddu jikko yu baax ya. am na ñoo xam ne nag dañuy continuer ñoom dañ lay daal di paqueté teg ne jël li nga xam ne moo tax ñuy wax ji mooy jaamu ci yow yàlla loo def yow la concerné boo baaxee yow la concerné soo defee safaan ba yow la concerné yomb na. yaa ngi ci sa diggab la yor sa portable doo wax ak man dinaa solu ba summeeku doo xam ban couleur laa yor danaa taajaleen ngay sàqami di teen di yoru portable doo xam sax lu muy saf dinaa yëkkati bool ba yóbbu ko yëkkati napp yi yóbbu ko ñëwaat toog ci sa wet summeeku soo sama leneen ñëw toog doo ma yëkk ña ngi ca portable ba rek. te kat boo kaasee àdduna tukki bu la yuuxoo am na ci ñoo xam boo ne woon tey portable bi moom nangam naa buñ la ne nangam da ngay tiit moo ne moom mi nga jàkkaarloo am na temps ci yow. kon nag ki jàng moom li yàlla wax kooku war naa seetaat boppam ba xam ndax mi ngi ci looloom déet tudduñu kenn bu ca nekkee teggi sa tànk te jox ko àqam. mbokki jullit yi da ngay gis góor goo xam ne danga koy laaj dara mu bëgg laa indil problème jigéen ju baax ja da koy bàyyi duutu ko laaj day dem di lijjanti jël boppam bu ñëwee may ko jàmm
bu lijjanti jotee mu toog ñaan julli rakkaam ñaan borom bi dimbali ko ca loola boole ko ñu baax ñu ko jox mu ñëw lijjanti mbiram ba mu yegg ba lijjanti wala reer ba mu koy jox dorob bu rafet ba mu lal ca kaw mam sol loolu yépp nag bu ñëwee utu ca ngërëm moom de ndax xam ne duutu ko ci am waaye xam nga lu mu cey wuta jàmm jigéen jooju sëyu simple de jàmm rek lay wër ci moom ndax xam na ne kii jikko yim yor lépp daray keppaaru jàmm newu ca kon nag li may jàmm rek mooy ma paquet ko duutuma ko laaj duutuma ko lii di ko seetaan su ma joxee ma jël su ma joxul ma xam ne kii joxuma bu ko defee day am jàmm góor ñooñu foo leen fekk xam nga luy seen lu tax ñu mel noonu dëgg dañoo ragal responsabilité waaw dañoo ragal responsable moo tax ñu lay teel a freiné teg la loo xam ne da nga koy daal di pare boo des gor nag soo xam ne da nga xam bëggoo ko la dégg da ngay daal di koy paqueté teg ne di ca jaamu suñ borom di wuti yow lam la waroon a defal lépp nag saa bu ñëwee da ko fay fekk naan ñaw may na ma jàmm de ndax su ma ko deful nii du fi toog te man xam naa ne yaayam sëykat la moom sëykat la di ko not waaye yow bu fekkente ne yow moom yi ñuy not loolee nga def danga ko def ngir jëmmi borom bi muñ ko ci àdduna xam ne day jeex te fii su ma fi jógee damay demaat feneen rek te feneen fu ma dem mën naa am fu ma fay raw ma toog na fii naa fi xaar léegi waaye xaare ko nu neex yàlla xaare ko ak muñ xaare ko duma soppi samay jikko xaare ko keppaar googi ma fas ci yéene samp ñoo xam ne fa laa leen di lalalug basang teg leen fa ëllëg ku fa jaar jariñu te ku leen seen bëggoon a doon ñoom yow loolu mooy sa liggéey yow jigéen ji waaye bul jël sa àdduna jaaye ko ci naqari doomu aadama ak tegam doomu aadama kenn mënta dab bànneexub doomu aadama kenn mënu koo dab lu tax mooy saa boo arrêté rek naqar wa wàcc ñoom xamuñu arrêté continuer rek te fii liy continuer amul loo fi gis day jeex kon ñuy delloo ci xel yi ci biir kër gi bu ñu changé suñu jikko yi ñu yaroo buñ ko nangu buñ ñu jël yàq ñu not ñu dagg suñu xol yi ci lan yu ñàkk xorom yoo xam ne amul sens jëmmi doomu aadama lan moo war a daggu xol dëgg muy métti nga di ko muñ di ko misère di jeex muy ñàkk jàmm borom bi foo toll di ko bokkaale keneen kooku jar na misère foo toll di ko dendale keneen kooku moom jar na boo tëddee tiit boo xëyee lu la dal xamal ne li nga nekk tax waaye ba teggewoon sa tànk suñ borom ñëw suñ borom soriwul kenn waaye kim sori nag mooy ki koy dendale keneen kooka la lay bàyyeel moom di ko jaay la nga koy sàkk muy am nga ne yee yaa ca nekk buñ la dugalee ci bàmmeel bi nga xam ne yàlla rek kay yàlla ndax kookee nga ko doon dendalee tiim na la keroog bañ lay suul waaye mënu laa indi ñan tàggat suñu xel yi xoolaat ba xam mbir yi fan la toll ak lan moo indi nii jamono ji ci yar ci ñàkkub yar ci dem ba mënoo yor jigéen am na góor ñoo xam ne seenu naqare dara ñàkk a mën a yor jigéen a tax ñu def ko noonu rek lañ mën a dunde buñ ko deful du ñu am jabar da nga fi gis ci góor ñoo xam ñàkk nañuy jabar lu leen ko teg ñaata jabar lii am na jigéen ñoo xam ne xalaatu ñoo nekk ci kër ñoom ne dañuy muñee noonu déedéet ñoom seen muñukaay tolluwul foofu abal la rek la ñuy def dem dunde ji feneen kon benn yooyu di mën a muñ yàlla nañ bari ci biir kër yi te bu kenn topp kenn borom bi toppul kenn de cey bu ñu toppoon day xëy rek maasa la ko ndax kenn ku nekk ci jaam ñi def nga loo xam ne si ak sa borom dong nga ko gis mu yiir la sutura soo xam ne foo jaar kenn du ko gis te moo ne loo ci xamoon daal di koy weer moo tax ñun jaam ñi war nañoo xoolaat suñu bopp weerante bi ñàkkante yi meronte yi yàqante yi fu ñu ko teg bu dee yàq rek wallaay bis bu nañu def lu jar borom bi bu nee fang loola ak bëccëg yow duutoo tekki dara ci àdduna waaye dala koy muural bam ne ma laaj boo génnee sa nit ñi dañ lay sopp fekk na yoo buñ la seetee ba ca biir yow ku tiimoon la nga nekk dëgg maanaam sa caméra surveillance ba nga xam ne borom bi moom loola lay jàkkaar lool bis bu nekk àdduna day tukki kon kenn du nekk kilifa kenn du yilif kenn waaye suturaam si moo yaatu te bari yal nañu ko dolli suturaal ñu fii ci àdduna ak alaxira ba ñu def fi njariñ ñu ñëw nag ci jigéen ji nga xam ne borom këram daa ñàkk sentiment